mën nga présenté li nga xam bon salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu tamit aussi ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan biir Yeumbeul TV tey ñu ñëw aussi fii ci suñu siège donc man la Maodo Kandji Mbengue nekk le président de acteur communautaire nekk DG entreprise MBS service Mbengue business service donc nekk président du commission VBG violence basée sur le genre au sein du comité exécutif du réseau des jeunes pour la promotion de l'abandon des MGF. Bon, l'association Mouvement des Jeunes de l'Espoir dañuy yëngatu ci volet yi nga xamante ni moom moo nekk des sensibilisations sur des thématiques que ce soit la migration, violence basée sur le genre, donc des formations aussi professionnelles, renforcement de capacité et l'autonomisation des femmes. Donc l'association MJE ñoo ngi ko créé en 2017 donc si cadre bi nga xamante ni moom moo nekk via réseaux sociaux parce que dañuy wax ni les réseaux sociaux dafa nekk couteau à double tranchant donc ñun ñu jóg jël l'initiative de créer donc l'association bi mener suñuy activité aussi donc en 2019 le 11 septembre 2019 la ñu jot suñu récépissé parce que bépp kuréel boo xamante ni taxawal nañ ko ay mbooloo di ci daje foog mu am lu koy dëggal donc lu koy dëggal loolu aussi moom moo nekk récépissé donc ñu xam suñuy objectif ak lu ñu bëgg a def tamit aussi au niveau de la banlieue donc démarrer aussi sur des formations professionnelles di tàggat ay ndaw lu jëm ci wàllu pâtisserie donc di tàggat aussi ay ndaw lu jëm ci wàllu audiovisuel l'entrepreneuriat les techniques de recherche d'emploi donc ak lu ci mel ni couture et en même temps aussi di def ay sensibilisation sur des thématiques yi nga xamante ni daf ñu wër lu jëm ci wàllu immigration lu jëm tamit ci wàllu MGF mu nekk wàllu mutilation génitale féminine xarafal jigéen yi nga xamante ni ñoo ngi koy def mais également aussi di def ay kuréel ay comités yoo xamante ni dañ koy mettre en place mu nekk les comités d'alerte et de yi nga xamante ni xokkatal yi nga xamante ni ñoo ngi koy def jigéen ñi surtout au niveau de la banlieue. léegi ba ngeen commencé def ak loolu ak léegi yan jàngat ngeen def ci li nga xamante ni mooy xokkatal ba ñuy xokkatal jigéen ñi ak ban taxawaay ngeen ci am. waaw ci loolu bañ ko dalee di ko def tamit aussi gis nañu am na jàngat yoo xamante ni am na ko fii surtout au niveau de la banlieue parce que lu koy gënti waral dañuy gis ni beaucoup de jeunes filles wala suñu yaay yi tamit aussi pression sociale bi aussi daf leen di dab et manque tamit aussi économique maanaam ci lu ñu am lu ñu jàpp pour mën a yëngatu aussi loolu dafay jouer lu bëree bëri ba nga xamante ni dañ leen di xokkatal di leen fitnaal di leen teg yenn yi ba tax na ci loolu aussi dañuy dajale ay jigéen di leen mën a former mais aussi di leen rendre ay matériels yoo xamante ni lu jëm ci domaine pâtisserie pour ñu mën a autonome mën a demal seen bopp ba nga xamante ni cas violence yi dina wàññeeku parce que jàpp nañ ni facteur majeur bi nga xamante ni moom moo koy waral dafa doon ci wàllu économique parce que banlieue lañ nekkee te kii di banlieue tamit aussi y a une conjoncture actuelle de la vie des fois yenn famille yi du ñu mën a assurer les rations de 3 fois par jour yi donc loolu noonu yëpp dafa am lu muy indi tamit ci wàllu xokkatal jigéen ñi. xokkatal jigéen ñi bu fekkee jigéen ñi koy xokkatal naka ngeen koy accompagner yéen bu weesoo jox ko ay jumtukaay yu mel ci wàllu psychologie. waaw bu weesoo loolu xam nga kuréel gu nekk dafa am li nga xamante ni moom moo nekk sa jumtukaay maanaam ci li ngay dox ak ci li ngay xeex parce que ñun dafa am foo xamante ni fa la suñu limite mën a yam donc suñu limite fu mu mën a yam mooy li nga xamante ni accompagner leen sur des plans matériels pour ñu mën a autonome mais également comme ci wàllu lu jëm ci xel am nañu ay yeneen kuréel yoo xamante ni dañuy lëkkaloog ñoom et en même temps tamit aussi ñun dañu nekk ay ndaw yoo xamante ne ay lanceurs d'alerte la ñuy doon donc yaa ngi dégg lu ci mel ni AJS association des juristes du Sénégal ak yeneen kuréel yoo xamante ni dañuy jàppale jigéen yi nga xamante ni si dans le cadre de psychologique donc fépp fi nga xamante ni ñun suñu doole wala suñu kàttan suñu mën-mën fii la yam donc dafa amoon yeneen organisation yoo xamante ni dañ leen di mettre en place ñoom ñu mën a continuer suivi bi def ko. ok léegi yaa ngi wax sànq ci wàllu xarafal jigéen xarafal bi naka ngeen ko gisee quoi lan moo ci nekkul li nga xam ne mooy li jaar yoon. waaw xam nga projet bi nga xamante ni ànd nañ ko
ak kuréel bi ma bokk mu nekk réseau des jeunes pour la promotion de l'abandon des MGF. ay at ci ginnaaw dañu découvrir woon ni au niveau de Yeumbeul Boune amoon na ay jigéen yu ñu fa jàppoon ba xarafal leen raison pour laquelle moo tax ñu ñëw fii pour di mën a xeex loolu pour mu mën a wàññeeku non seulement sur le domaine de santé aussi dafa nekk li nga xamante ni donc mën nañ ci am ay infection ay tétanos yoo xamante ni dañ ko fiy jëlee parce que d'habitude dafa nekk ay pratiques yoo xamante ni ce sont des pratiques anciennes ak nouvelle technologie bi nga xamante ni tey jii am na fi kon donc loolu doon na loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw la loo xamante ni dañ koy def parce que dafa doon tamit aussi ci violence yi nga xamante ni dafa bokk ci wàllu ndaw ñi ñu jàpp leen di leen xarafal et que aussi muy am ay conséquences yoo xamante ni day jeexantal yoo xamante ni si seen i dund dafay am tamit. xarafal bi jëmmi xarafal bi ngeen dàq wala ni ñu koy defee ngeen dàq. waaw dañoo dàq li nga xamante ni moom moo nekk xarafal bi réellement parce que dañu gis ni jamono ji fi mu toll avec comme ni ma la ko waxee jumtukaay yi nga xamante ni bees na les nouveaux technologies extra mais également sur leur santé parce que dafa am comment dirais-je maanaam mën na leen indil ay jeexintal loo xamante ni si seen i wér-gu-yaram yoo xamante ni bëgguñu woon aussi mu am tamit kon loolu doon na loo xamante ni wax dëgg fa yàlla lu ñuy dàq la ci lépp dafa nekk loo xamante ni lu ñuy bannir la. léegi ki nga xamante ne nii xam nga dafa am ñaari aspect mooy am na ñoo xam ne aspect religieux la parce que islam bi dàq ko benn ñaari bi am ñu ko def aada aada boo xamante ñoom seen aada la kon lan moo tax yéen ban base ngeen di jël pour tegu pour mën a dàq ñaar yooyu yëpp pour yéen waaw xam nga boo demee ci argumentaire religieux bi dinañ la wax ne la non jamonoy ancien jamonoy comment dirais suñu yonante yi donc xarafal jigéen lu amoon la lu existe la woon dañ ko doon def ñenn ñi tamit aussi wax ni tamit aada la mais aada bi nga xamante ni tamit aussi aada la boo xamante ni yàgg na fi mais aussi am na ay conséquences yoo xamante ni dafay am kon donc dafa am lu bëree bëri gis nga jamono bu fekkee dafay dox tamit dafa am lu bëree bëri lu ñuy changer sur l'aspect comment dirais-je religieux dama lay jox benn exemple rek avant suñu jamonoy yonante yi kurus amuloon chapelet mais léegi tey gis nga ko ñuy wérd nit ñuy julli di wérd kon donc dafa am loo xamante ni bu technologique di doxee ak loo xamante ni saytu nañu xool ni carrément lii nii baaxul si santé ki nga xamante ni moom lañ koy def kon donc il fallait que ñu mën a bannir yenn choses yoo xamante ni donte aada boo xamante ni dañ ne yàgg na fi wala dara parce que lu yàgg tamit ça ne va pas dire que tamit lu baax la. xam nga loolu lu ñaari ñi nga comparé kii bokkul parce que nit ki forcé wuñ ko ne ko da ngay yor plus wala doo yor plus forcé muy def choix bu fekkee ci loolu nga koy teg kon lan moo tax tamit ñi nga xamante ñoo def seen choix bàyyiwul leen ak seen choix waa ci cadre boobu noonu xam nga ñi nga xamante ni defuñu seen choix parce que boo xoolee ñi ñuy xarafal ñu ci bëree bëri dafa doon ñoo xamante ni ay nouveau-né lañ des fois fu ñuy juddoo lañ leen di xarafal mu doon loo xamante ni amuñu choix wu ki nga xamante ni moom moo nekk victime bi d'abord ba pare donc dafa mel ni loo xamante ni c'est une chose boo xamante ni par forcing la ak imposer loo xamante ni moom la ñuy def ñu jigéen ñi. waaw kon ñu jógee ci question boobu dem ci beneen question mooy lu jëm ci wàllu mariage précoce tamit da ngeen koy xeex. ci naka ngeen koy xeexee. waaw xam nga mariage précoce souvent ñu bëri des fois dañ ci indi ay jiixi jaaxa naan don jamonoy yonante bi dañ doon maye comment dirais-je xale yi dañ leen doon maye ñu teel a sëyi bien vrai que jamono yooyu ak jamono yi am na diamétralement lu différent ak li nga xamante ni yees na ci biir loolu tamit aussi wàllu mariage précoce yi donc en tant que jeune fille xale donc non seulement sax lu dul maanaam ci ay cërëm yi matagul nga teel ko pousser ngir mu dem sëyi donc dina am tamit aussi sans consentement parce que d'habitude dañuy gis kër yi ñenn ñi pression sociale moo leen ci dulal parce que diw am na alal wala nangam magee na ki nga koy bëgg a may plus de 50 ans donc ñu ñëw sans mu laajte consentement avem poussé ko ci donc suñu demee ba ci biir sëy bi mën na indi ay jeexital yoo xamante ni yu bëree bëri ci ku jigéen ki psychologiquement mën na ko dem poussé ko mu dem def nag su dul noonu parce que tamit aussi xam nga kuñ koy may dañ ko xëy un bon jour jox ko. su fekkee damay ñëwaat ci question boobu. ok xam nga diine moom du jamono du ko génnee. waaw
maanaam diine mu fexe maanaam jamono. du changer diine. ok loolu mooy première chose bi. beneen bi mooy ki nga xamante ne nii tey yéen a koy tere mu def mariage précoce. pourtant kooku noonu ci beneen côté bi day association am ñoo ñëwul dugg di leen jàngal naka la ñuy seey di leen distribuer ay préservatifs. loolu nekkul lu xaw a paradoxe tuuti. waaw mais ñun kuréel gi nga xamante ni dañ ko bokk ñun lu ñuy wax mooy dañuy maintenir les filles à l'école ñu dem jàngi amuñu benn kuréel boo xamante ni ñu nekk nañ fi wala di si yëngatu ngir ñuy xiirtal xale yi maanaam ñu leen di jàngalee nu ñuy dem njaaloo ji wala dara parce que li nga xamante ni suñu borom moom moo ko njëkk a dàq ndax ne mu ne laa taqrabu zina bul jege bul laal kon donc amuñu xale ñu jël ko di ko pousser ci leneen naan ko mariage précoce dañ koy aaye waaye yow mën nga dem njaaloo ji déedéet ñun kuréel yu ñu nekk mooy ñu fexe ba maintenir les filles ñu dem jàng ji à l'école mën a autonome mën a demal seen bopp ñu bañ leen may teel a mayee ñu dem sëy ñu mën a am pression sociale nekk pression sociale boo xamante ne dañ koy am si dans la société mais également tamit aussi bañ a am jiixi jaaxa si seen xel ak seen diiru seen àdduna. léegi su ngeen amee cas yu mel noonu ba découvrir ko ban taxawaay ngeen di njëkk am. waaw comme ni ma la ko waxee kuréel bu nekk dafa am li nga xamante ni moom moo nekk ci sa domaine ak sa jumtukaay donc sànq maa ngi la ko doon citeel lu ci mel ni AJS association des juristes du Sénégal ñun ay lanceurs d'alerte lañu donc lu ñu mën a def mooy signaler ko suñu yeneen morom naataangoo yi nga xamante ni ñoom am nañu feneen foo xamante ni fa la ñu mënee mais ñun d'abord dañuy lancer d'alerte li nga xamante ni mettre en place comme ni ma la ko waxee des comités d'alerte yoo xamante ni dafay bu ñu naree gis li nga xamante ni lii moo ngi jëm ci lu jëm ci wàllu mariage d'enfants ñu teel leen a alerter sensibiliser leen waxtaan ak ñoom suñ si mënta génn tamit ñu yeggale ko ci kuréel yi nga xamante ni moom laa la wax léegi. waaw parce que lu ñuy njëkk a def moom moo nekk sensibilisation donc mais tamit aussi sensibilisation bi si luñ koy basé woo dañu am benn terme boo xamante ni chaque jour dañ koy utiliser muy l'approche de ne pas nuire donc maanaam nit ki doo ko ñëw di ko ërtal di ko sensibiliser boo xamante ni da nga koy teg ay fitnaal lii boo ko defee mën nañ la si tëj kaso wala mën nañ la si nangam ak nangam déedéet waxtaan la c'est un dialogue d'échange boo xamante ni kenn ku si nekk dañ koy partager donc bu ñu demee ba gis ni tamit ah ñun mii suñu sensibilisation fii la yem mënuñ suñu si eggali tamit ñu yeggali ko d'autres associations yoo xamante ni ñoom loolu moom moo nekk seen rôle. xam nga Sénégal dafa am lu mu bindoo. est-ce que loolu seen liggéey boobu yomb na. waaw des fois da ngay gis pression ci société bi d'abord parce que comme ni nga ko waxee Sénégal donc dañu xaw a encadré wu tuuti ci wàllu li nga xamante ni moom moo nekk culture yi donc te dëggal ko gëmal ko ba yaakaar ni tamit aussi loo dafa doon loo xamante ni lu dagan la war na mën a nekk. des fois nag aussi dinañ am ay jafe-jafe ci yenn comité yi dugg fa di sensibiliser di dégg yenn baat yi mais teewul boo nekkee kuréel am ay objectif am foo bëgg a yegg da ngay nekk rek bañ a déglu baatu ginnaaw aussi di xool nan ngay mën a def ba mën a avancer. sànq sa biir wax yaa ngi wax genre mën nga définir lii genre ak ban objectif ngeen ci am côté boobu. waaw genre ñu bëri des fois da ngay am pression ci ci société bi sax tout le temps ñuy topp genre mbirum góor jigéen ñun yëngatuwuñu ci wàllu li nga xamante ni dafa jëm ci ay wàllu góor jigéen parce que bu ñu nee genre xam nga phénomène c'est un concept boo xamante ni c'est norme sociale société bi ni muy comment dirais-je ni ñuy comparer genre donc dem na ba nga xamante ni dañ ñu théoriser bëgg ñu gëmloo ni genre wàllu góor jigéen la te or que moom moo nekk homme femme. c'est tout simplement parce que société bi après moom mooy définir li nga xamante ni tey jii soo nee genre ñu bëgg la yóbbu ci wàllu góor jigéen wala nangam ak nangam parce que li nga xamante ni moom moo nekk que ce soit France wala Allemagne wala dëkk bu mu mën a doon seeni définition genre ak Sénégal nu muy définir genre bokkul. définition yi bokkul pourquoi lan moo tax mën nga ko bàyyi am homme femme rek def genre lu tax. waaw bien sûr peut-être yenn ci kuréel yu mag yi dinañ ci xool. naka lañ si mën a liggéeyee pour mën a wax violence faite aux femmes mais tey jii suñu nee violence faite aux femmes mais góor yi ñoo leen di violenter aussi. non ci genre laay wax. waaw par exemple ci définition genre. si moom la pourquoi homme femme. moo boole genre moo boole homme femme. waaw lan moo tax bàyyiwuñ homme bàyyi femme ñu jël ko doxañ ko ci genre lu tax. waaw moom laa la wax ma ne la concept la boo xamante ni c'était juste un concept boo xamante ni dañ ko jël au lieu que nga koy mën a comment dire di ko mën a boole di ko mën a dugal ci li nga xamante ni moom moo nekk homme femme
violence faite aux hommes, violence faite aux femmes. Donc il y a des mots de répétition wala dara. Donc tout simplement ñu jël concept boobu c'est juste un concept boo xamante ni moom la ñuy wax violence basée sur les genres. mais genre nag. si pour fi ñu koy dégg mooy wàllu homosexualité. waaw dëgg la xam nga sànq léegi wax naa la ko ma ne la li nga xamante ni moom moo nekk réalité d'autres pays fi ëpp fi ñu koy dégg parce que fan la fan ngay wax da nga naan en Europe n'est-ce pas. En Europe dañ naan genre c'est wàllu homosexualité wala dara mais chaque comment dirais-je chaque pays a son culture a ses raisons d'être aussi mais tey jii li nga xamante ni dagan na en France daganul au Sénégal n'est-ce pas. ah ci France dañuy copier. non xam nga aspect boobu buñ fa duggee ay wàllu copie collage xam nga nit da ngay copier li nga xamante ni moom moo jar a copier parce que ñun ñëpp ay migrants de retour lañ man mii di wax ak yow donc nee nañu tukki boo fa demee ci dëkk fexeel nga xool li baax ci ñoom nga jël ko indi ko li bon ci ñoom nga teg ko fa donc bu ñu dugg ci domaine que Sénégal dafay copier ci France et cetera ainsi de suite parce que loolu nit ku nekk rek sa mentalité ak fi ngay déggee fi ngay xalaatee loolu ngay wax parce que man gëmuma ni Sénégal day copier ci France man li ma gëm mooy Sénégal chacun a son manière bi nga xamante ni moom lay doxalee. ok léegi ci côté boobu yaa ngi doon wax tamit ci wàllu ñi nga xamante ne leen di jàppale ci ay formation léegi ki nga xam ne dafa bëgg ngeen former ko pour mu am liggéeyam ba commencé di liggéey mën a yor boppam fan lay jaar pour mën a contacter leen pour mën a liggéey normal quoi. waaw xam nga ci aspect boobu ñun lu ñu mën a def ay formation renforcement de capacité lañ koy tuddee donc ay atelier de formation de 5 jours ou bien atelier de formation yoo xamante ni bu bëree ba bëri peut-être 1 mois donc bu ñu formé ba pare donc ñun dañu am benn base de données boo xamante ni dañ ko mettre en place pour bépp demandeur boo xamante ni da nga bëgg des formations donc fii moom moo nekk suñu siège nous sommes à Cité Comico Villa 135B. donc en même temps aussi on a une page Facebook comme ni ma la ko waxee donc yor nañ tamit aussi des numéros donc lu ci mel ni man mii sama numéro en tant que président et le numéro du secrétaire aussi donc am nañ ay canaux yoo xamante ni demandeurs yi mën nañ fa jaar donc bu ñu ñëwee tamit aussi parce que tout le temps dañuy wax ne former pour former ñun tamit aussi loolu taxu ñu jóg parce que y a beaucoup de jeunes aussi dañu nekk au niveau de la banlieue donc dégg telle formation rek ñëw def peut-être jàng nañu ba am benn niveau bi amuñu lu ñu def wala ñoo ngi toog kër ga rek bon dégg nañ formation nañ ñëw def formation mais ñu dañuy soxla ay résultats donc dañuy def benn entretien d'abord ak yow par rapport ak à l'issue de cette formation lan nga ci gis wala yan piste nga ci gis ne yow mii kat war nga ko mën a booster pour mën a dem liggéey ainsi de suite wala pour mën a am loo mën a def donc bu ñu gisee ni wax dëgg fa yàlla jeune bi engagé no déterminé wul donc dinañ ko mën a boole ci suñu formation yi et que aussi bu ñu formé ba pare donc dinañ leen délivrer des attestations yi nga xamante ni wane na ni carrément participer nañu ci telle formation mais également aussi dinañu am ay kuréel yoo xamante ni dañ fay dem ci les entreprises demandeurs d'emploi donc waxtaan ak ñoom ñu xool yan jeunes la ñu mën a accompagner ci en termes yoo xamante ni dañu mën a liggéeyee que ce soit des emplois directs que ce soit aussi des stages. da nga ñëw ci avortement médicalisé. non man moom wax dëgg fa yàlla yëngatuwuma ci avortement médicalisé. noo ko gisee yow. bon wax dëgg fa yàlla kenn ku ci nekk man lu may wax tout le temps rek nit ku nekk rek ak sa gis-gis ak sa engagement personnel li la poussé nga am ci loo xamante ni moom ngay liggéey walla moom ngay def parce que non seulement ay jullit lañ Sénégal lañu dëkk mais également aussi gis nga dignité dafa am solo ak di sàmm li nga xamante ni sa réputation la parce que bëgg ay milliards wala bëgg ay alal wala nekk ci ONG ñu naan kii moo ngi ci lobby yi wala nangam ak nangam donc un jour viendra tey nga jóge fi wala say doom wala neneen ne ñu naan ko sa papa moo nekkoon ci lii wala ci dara donc loolu dafa am lu bëree bëri loo xamante ni ñun dañ koy sàmm et non seulement tamit aussi organisation parce que booy jiite ay nit donc dañuy wax tout le temps da ngay xool li nga xamante ni moom moo nekk l'intérêt général bañ a xool l'intérêt personnel. seen kuréel yi di ngeen faral di am ay plainte yu ñëw ci yéen ci ne ak am ñeneen ñu nekk seen ginnaaw di leen financé loolu dañ koy faral di ay menaces. bon non wax dëgg fa yàlla pour loolu moom amaguñ ci benn menace que ni dafa am ay lobby yu nekk suñu ginnaaw wala ay nangam loo xamante parce que tout le temps comme ni ma ko waxee yëmbal lañu dëkk fi la ñu nekk et que aussi malgré loolu association bi jéggi na yëmbal sax donc fii la yàlla def siège bi nekk fi rek mais ñun suñuy fonds tamit aussi dafay jóge ci li nga xamante ni mooy bailleurs yi parce que bailleur bu nekk par rapport ak
say engagement par rapport ak say objectifs yi nga xamante ni moom nga teg et yow tamit aussi yow mi nga xamante ni yaay déposer say projet yaa xam sa projet si lan nga ko accentuer wu. donc te ñun suñu projet yi lu ñu ko accentuer mooy renforcement de capacité, sensibilisation aussi pour ñu appuyer ñu si financer ñu si. mais mën ngeen am benn objectif gisante bailleurs yi ñu orienté leen détourner seen objectif loolu su leen daal. Détourner suñu objectif comment par rapport ak li ñu bëggoon a def ñu mujj ko bañ ko def à cause de. am leneen lu bëgg a jàllale ñoom. am beneen message boo xamante ni bëgg na ko jàllale. waaw xam nga lépp loo gis rek dafa nekk waxtaan d'abord. parce que tey jii yaakaar naa ni nit boo yoree sa mbir war ko doxal keneen du jóge àll ba ak lu mu mënti indi ne la tey fii ngay jaar mais nag souvent dañuy wax naan Sénégal ku la abali gët fu la neex ngay xool mais loolu c'est un terme boo xamante ni nit yi ñoo koy wax rek mais tey jii man mënuñu sax laay wax parce que on dirait que du ma man rek maay association mënuñu yor suñu benn programme yor suñu objectif yor suñu résultat yi ñu war a mën a xaar nga ñëw nga ne ñu fii ngeen di aw. donc qu'importe aussi loo fi mën a indi que ce soit muy montant bi nga xamante ni gisuñu ci l'intérêt général gisuñu ci surtout l'intérêt de la jeunesse donc ñun duñ ci engagé wu franchement. ki nga xam dafay dund li nga xam ne moom mooy violence ci biir këram yéen ngeen gis ko ba yéen ñi nga xam ne da ngeen di alerter. léegi ki nga xamante daf koy dund. bu ñëwee fii ci yéen seen barab bi yan conseil ngeen koy joxe. waaw li ñuy njëkk a def mooy tout d'abord dañuy def li nga xamante ni moom moo nekk diagnostic waxtaan ak moom xool yan forme de violence la parce que violence yi tamit aussi dafa bëri. donc am na ñoo xamante ni par exemple seen néegu sëy ñu ngi fay dund li nga xamante ni lu metti la donc lu ñu mën a def mooy waxtaan ak moom diisoo ak moom wax xool tamit aussi kan moo nekk ci auteur bi maanaam kan moo koy teg violence bi suñ ko mënee am tamit aussi pour mën a waxtaan ak moom xool trouver des pistes de solution yoo xamante ni mën na am ba nga xamante ni juboo mën na am jàmm mën na am moo gën lépp. donc loolu nag bu demee boo mënta am nag moom ci boppam bu fekkee ne am na engagement am personnel am mën nañ ko booleeg yenn organisation yi ñoom ñu continuer accompagner suivi bi mais lu ñuy njëkk a def tout d'abord mooy waxtaan ak moom xool nan la ñu mën a def pour mën a trouver terrain d'entente. da ngeen di liggéey ak bàjjenu gox yi ak relais communautaire yi. waaw dañuy liggéey ak bàjjenu gox yi dañuy liggéey ak tamit aussi relais communautaire yi donc di liggéey ak aussi le conseil communal de la jeunesse. donc ma koy nuyu au passage mu nekk Gora Thiam le président. donc dañuy liggéey ak tamit aussi l'association des handicapés au niveau de Yeumbeul donc seen présidente nekk Angélique Fall donc maa ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax donc dañuy liggéey ak ñoom sur des sensibilisations. ñoom ci naka ngeen di liggéey ak ñoom. waaw donc des fois dañuy am ay ateliers de formation. donc ay ateliers de sensibilisation aussi au niveau ci bàjjan yi ñu xool nan la ñu mën a def que ce soit seen présidente bi ñëw donc ak quelques bàjjan yoo xamante ni aussi ñoom dinañu mën a participer pour ñu mën a toog waxtaan ak comment dire waxtaan ak ndaw ñi waxtaan ak aussi jigéen parce que tamit yaay mooy lépp. gisoo leen violence boo xamante ni ci góor ñi lañ koy def loolu doon ci am ay cas. waaw loolu moom parfois dafay am mais du neex a gis parce que comme souvent lu ñuy wax des fois góor ñi dañuy xaw a rëy tuuti pour mën a ñëw exposer seen yenn problèmes yi mais dina am yoo xamante ne ay peut-être soupçon rek ngay def ay ñaaw njort ci loo xamante ni moo ngi ciy am mais jigéen ñi daal moo faral la ñu faral li ëpp li nga xamante ni moom la ñuy gis. maanaam cas yi ngeen di gis ci wàllu góor ñi yenn genre cas lay doon. donc cas yi dafa doon ay cas yoo xamante ni que ce soit vie couple lay doon donc yenn kàddu yi nga xamante ni góor kii da koy def ay chagrin mere yoo xamante ni da koy këj di ko téye ci xolam. donc te loolu aussi doon na loo xamante ni wax dëgg fa yàlla des fois nga gis leen ñu toog amuñu lu ñu def toog benn seul duñu lijjanti kenn duñu seen bopp la ñuy kii quoi. donc ba mën leen a yóbbal des fois nga leen di gis tamit aussi ñu dem ba dérivé wu donc dugg ci chanvre indien bi yamba bi des fois ñu dem ba nga xamante ni da nga leen di gis ñi nga xamante ni doonu ñu woon tux dem bay tux parce que boo leen rapproché wu tuuti jot a waxtaan ak ñoom yéen li may dund sama famille li may dund sama biir comment dire man ak sama soxna. ok léegi ñu ngi ci suñu jeexantalu kàddu émission léegi. association bi am ngeen ay partenariat au niveau national international ak biir commune bi Yeumbeul bi nga xamante ne ci ngeen ko.
waaw donc partenaires yi ñu am comme ni ma la ko waxee dafa doon ay partenaires yoo xamante ni sont des courtes durées c'est au niveau national donc mu nekk ay organisations non gouvernementales donc au niveau de local tamit aussi amuñu fi benn appui boo xamante ni dafa jógee soi-disant les responsables man loolu laay wax sax soi-disant des responsables politiques parce que mbir boo fi nekkee maanaam boo nekkee ci commune am loo xamante ni moom nga fi représenté que ce soit mu nekk maire que ce soit nga nekk ministre donc am na appui boo xamante ni wala war nga ko mën a taxawee ci sa gox mais loolu noonu yëpp amuñu ko lenn la ñu am koo xamante ni moom vraiment dama koy citer à tout moment et à tout temps mu nekk sama papa mu nekk aussi référence mu nekk l'honorable député Samba Ndiaye que lépp loo xamante ni comme étant que am nañ ko comme activité parce que bu ñuy wax ne l'appui ce n'est pas l'appui financier des fois nit ki da ngay nekk appui moral nit wax la soxlaam nga ñëw taxawal ko parce que li ñuy def dañuy faciliter rek parce que tey jii bu ñu nee l'employabilité des jeunes ñun liggéeyaluñu ko ñu ngi suñu bopp parce que man tey sama yéen may fekk sama siège mais fekk ngeen ma sama place may liggéey daane sama doole mënoon naa ne man am naa lu mu am ba pare après jeex na mais tey dañuy contribuer teg loxo ci li nga xamante ni moom la fi état bi mise en place mais malheureusement ñenn ñi seen vision tamit foofu la yam. autorités yi jàppale wu ñu xaw a seetaan. non autorités yi bon jàppale wuñu franchement parce que même pour gis leen sax rencontrer leen des fois dañ lay demander des choses yoo xamante ni doo ko mën a comprendre parce que il suffit que juste nga demander leen benn audience wala dañ leen bëgg a gis liy njëkk a def mooy seen limitation ban zone ngeen nekkee yéen lan ngeen di def nan ak nan ñaata membre di xool li nga xamante ni moom moo nekk quantité voilà côté quantité bi côté ku leen ni tàccul côté ku leen ni mbumbaayal te association bi dafa nekk kuréel goo xamante ni ñu doxuñu ci lu dul doxuñu ci politique ñun li ñuy dox ci développement communautaire l'engagement citoyenneté. donc waaw donc di leen balaa may terminer donc juste que di wax tamit aussi si par rapport ak projet bi nga xamante ni nekk nañ si mu nekk notre 4e édition de la foire d'information et de sensibilisation dana mooy ëllëg bu leer donc ñu am si thème bu am solo boo xamante ni moom la ñu war a waxtaanee mu nekk une société sans MGF naka la ñu mën a tabaxee société bi nga xamante ni wàllu xarafal jigéen dafiy dañ mais également avant la foire donc dañuy organiser li nga xamante ni moom moo nekk des préludes de section de formation donc 150 jeunes la ñu war a former donc sur différents modules l'entrepreneuriat l'informatique technique de recherche d'emploi pâtisserie coupe couture donc chaque module day na composé 25 jeunes donc foire bi lu ko waral donc en 2018 nous l'avons initié avec le BIC le bureau d'information gouvernementale donc notre 2e édition aussi nous l'avons initié avec l'Union européenne et la coopération italienne donc notre 3e édition c'était en 2021 ñu ànd si ak l'ambassade de France et la coopération allemande GIZ dans le cadre du programme PMD programme immigration pour le développement donc ren tamit aussi ñu fas yéene si ànd seeg l'ambassade de France donc ñu war a former jeunes yi d'abord bu ñu leen former ba pare ñu ñëw ci foire bi parce que dañu gis ni au niveau de la banlieue il y a une manque d'information par rapport aux jeunes donc am ay stand yoo xamante ni aussi dañ koy mettre en place mu nekk 5 grands chapiteaux yoo xamante ni ay structures ay organisations dañ fay ñëw donc pour mën a échanger ak jeunes yi waxtaan ak ñoom donc am na stand yi nga xamante ni moom moo nekk stand des entrepreneurs parce que dañu gis ni am na ay entrepreneurs yu nekk au niveau de la banlieue amuñu li nga xamante ni moom moo nekk lu jëm ci wàllu formalisation parce que dañ naan ay entrepreneur lañ ubbi seen benn boutique wala seen benn place te amuñu ay linéaire registre de commerce et kii di entrepreneur tamit aussi foog nga formaliser wu mais également amuñu accompagnement financier parce que ça daf leen di permettre ñu mën a am des rapports par rapport ak les partenaires techniques et financiers donc am beneen stand chapiteau yoo xamante ni ay kuréel yi nga xamante ni dañ leen di wax l'intégration dans la société dañ fay ñëw donc parce que dañu gis ni am na ay actes yoo xamante ni boo ko posé que ce soit nga nekk génn kaso wala nga nekk ci benn comme niñ ko doon waxtaanee léegi ci wàllu violence wala dara pour nga duggaat ci société bi dafa am benn regard bu mu lay xoolee te dafa am kuréel yoo xamante ni dañuy xeex lool pour mën leen a accompagner ba ci les migrants de retour tey boo jógee Europe wala fu mu mënti doon ñëw
indi woo xaalis société bi dafa am regard bu mu lay njëkk a xoolee kii lan la defi woon dafa demoon taxawaal wala dafa nàngam léegi pour nga dellu si waat am na ay kuréel yoo xamante ne dañ leen di accompagner jàppale leen financer leen ba appuyer leen pour ñu mën a duggaat société bi donc am aussi des stands de l'autonomisation des femmes donc parce que am na ay kuréel yoo xamante ni dañ ko mettre en place pour ñuy jóg di jàppale jigéen ñi lu jëm ci wàllu financement mais malheureusement au niveau de la banlieue information bi du dugg si ba si biir donc am aussi beneen bi nga xamante ni moom moo nekk Sénégal terre d'opportunité aussi parce que gis nañ ñu am na ay kuréel yoo xamante ni bépp jeune bu bëgg financement te war a am loo xamante ni dañ ko war a mën a teg lu jëm ci wàllu bay wala sàmm dañ la ci accompagner jàppale la si ba nga mën a am donc foire bi daal noonu lay tënkee incha allah ci la ñu nekk di si liggéey. waaw foire bi jàpp nañ ko en mois d'octobre maintenant dañu nekk si phase prélude de section de formation yi donc lancé woon nañu appel à candidature donc ba suñu base de données am nañu 150 jeunes yi nga xamante ni dañ leen war a former ci mois de juin bi incha allah dinañu débuter les formations ateliers de formation yi donc voilà au niveau de Yeumbeul lay doon donc au niveau de Yeumbeul la ñuy defee atelier de formation yi donc que ce soit mu nekk au niveau du conseil communal wala centre de santé ado bi nekk hôpital bu bees bi. waaw jotoon nañu def appel à candidature yi donc comme ni ma la ko waxee am nañu ay 150 jeunes ak de plus sax mais dañu def sélection ba pare donc dañ leen di woo aussi pour confirmer leen ne leen jour tel ba jour tel la formation bi di démarrer est-ce que di nga participer donc su fekkee ni am na ñoo xamante ni dañ ne jour boobu du leen arranger wala dañoo am gànt donc si la ñuy mën a remplacer ñi nga xamante ni ñeneen bëgg nañ si bokk mais appel à candidature yi clôturé na. génn ci formation boobu lan lay si mën a jëlee comme njariñ. waaw lu mu si mën a jëlee comme njariñ donc dafa am ay différentes branches ñenn ñi am na loo xamante ni financement moo leen soxal donc daf ñuy permettre ñuy liggéey ak yenn bailleurs de fonds yi ñu xool seen projet saytu ko du association bi moom mooy financer mais bailleurs yi ñoom ñooy financer par rapport à leur projet yi nga xamante ni yu pertinente la donc yeneen ñi tamit ñenn ñi liggéey moo leen soxal. donc ñun lu ñuy def mooy xool les entreprises locaux et au niveau national mën leen ci accompagner ñu jël leen comme ni ma ko waxee parce que daaw jotoon nañu former ay jeunes donc ba ñu paree à l'issue de cette formation au niveau de Sonatel dañ leen fa jël comme agents commerciaux sur le terrain donc ñu fay liggéey kon donc ñun newul former pour former te buñ la former tamit aussi selon sa engagement ak sa détermination bu fekkee ne am nga projet donc on va te mettre en rapport avec des bailleurs bu fekkee ni financement nga soxla bu fekkee aussi wàllu emploi nga bëgg association bi aussi dafa nekk ay am na partenaire ak yenn entreprise yoo xamante ni c'est au niveau local mais aussi c'est au niveau national. waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm aussi également par rapport ak déplacement bi ñëw ba suñu siège mu doon c'est la première fois aussi au niveau de Yeumbeul wala banlieue sax un organe de presse boo xamante ni déplacé na wu ñëw fekk ci vraiment organisation bi lu muy liggéey parce que yombul boo dëkkee ci banlieue organisation yi bëri na mais neewuñu ñun ñoo fi nekk organisation le meilleur wala dara mais ñun ñoo fi nekk le seul organisation boo xamante ni mën naa ko taxaw wax ko dañuy nekk ci côté jeunesse bi nekk ci aussi ci côté famille di leen appuyer sans l'appui derrière des autorités que ce soit ñi nga xamante ni ay hommes politiques lañu wala ay responsables yoo xamante ni dañuy accompagner voilà merci beaucoup.